salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Dame Faye maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax a baax waaye yaa ngi ci jàmm lii doy na waar de waaye la ma la waxoon rek suuf yi moom lu ñu def bum la bett lu ñu defagul rek waaye lu mu def buñ la bett ndax seen diine moo amul yamukaay boole koog duñ demee xam-xam seen bëgg-bëgg ak seen yaakaar naa ak seen foog naa rek la ñuy doxe defe nga ni ponkal mu toll nii di bërëngu ci suuf ci karo yi ak wëlbati ko mel ni mala ñii mooy ñi nga xamante ni mala sax leen gën mala sax leen gën ndax lii nga xamante ni subhanallah jëf yu doye dina waaye kiñ koy defal tamit kenn gënu koo yées ki ñuy defal lii nii kenn gënu koo yées waaw jaam di wàcc sa kanam di toroxloo nii toroxlu goo xamante ni boroomam rek la ko war a defal moom mu waye di waaye ñoom ñëpp a yam ñii ñëpp ay ànd perte bis penc bu ñu tuubul lii ba faatu ñoom ñëpp ay ànd texee di waaw ñëpp seen dëkkuwaay safara lay jëm waaw ndax lii ak bokkaale gu rëy ngi nii soo nee bokkaale nag ñu koy wut fuñ ko wengal ak di ko jéem a rafetal mooy bokkaale mooy lépp lu yàlla moom nga jël ko di ko jox doomu aadama waaw doomu aadama ëllëg fa ñuy mujj mooy béttente di miimalante bis penc iz tabarra alladina tubi'u min alladina taba'u wa ra'aw al'adaba wa taqatta'at bihim al-asbab wa qala alladina taba'u law anna lana karratan fa natabarra'a minhum kama tabarra'u minna borom bi ni kazalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alayhim wa ma hum bi xaarijina min an-naar safara lañ jëm ñii ñoo goree di lii mu jël di ko jox doomu aadama ni moom borom bi subhanahu wa taala moo ko moom ak iñaan laa ko soxor nag lii la yàlla naan yaarifuuna ni'matallahi summa yunkiruunaha bépp xéewal bu doomu aadama am yàlla subhanahu wa taala moo ko jox waaye ñoom dañ ko koy iñaane dañoo soxor waaw wa ma bikum min ni'matin fa min allah bépp xéewal boo leen am rek yàlla subhanahu wa taala moo leen ko jox wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha boo leen dee jéem a compter xéewali yàlla yi doo leen ko mën a takk mënoo leen koo takk mënoo leen koo compter yàlla wërsëgal la may la wér di la dundal bind sa yaay bind sa papa bind àdduna ak li ci biiram lépp xalaqa samawati wal ardi wa ma baynahuma bind asamaan ak suuf ak nekk ci diggante bi lépp waxaat ni wa ma xalaqna samaa wal ardi wa ma baynahuma laa'ibin wa ma baynahuma batila wa ma baynahuma illa bil haqq bindu asamaan ak suuf ak li nekk ci diggante bi lu dul ci dëgg yàlla bind lépp teral doomu aadama ni wala qad karamna bani aadam nga taxaw di doydal sa bopp ci sa moroomum jàmm waye di moo xamante ni xamul sax fu mu jëm moom xamul ci boppam dara ndax lii ak pertaange ko toroxtaange weesuwul lii ci kiy toppee ko koy topp da'fa talib wal matlub buñ koy wax doye dina kay toppee kay sàkko kañi sàkku ca moom buñ koy wax façon yu mel nii moo tax waaw ñaar ñu waye di ñu mel nii mbooloo mu waye di ñu mel nii nga xam te ni jëfandikoo woon ci seen xel dañoo raye seen xel muy fikru duniya moom la ñuy doxee mooy yow taalibe bi da ngay raye sa xel yow daal garaawul bul xalaat bul def dara lu waa ji bëgg rek nga fekk si ko ca looloo di ak waye di yàlla nañ ci yàlla musal lii lan la lii kenn comprendre ko lii mooy lu kenn mënta comprendre du islam nag seen diiney bopp la loolu na leer nañ déclaré ni lii seen diiney bopp la li amul ci islam yii nii ku ci nekk bul askanale sa bopp ci islam wa man yabtaxi xayra al islaami diinan falan yuqbala minhu xayra al islaami lii nii dafa génn islam di raamalaatee ko sukkalaatee ko ak toroxlu ci kanamu nit ni yow lii borom bi da koo tere fala taj'alu lillahi andaadan wa antum ta'lamun la yàlla wax bu leen wutal yàlla ndend lépp doomu aadama bi lépp yàlla ko yoral lépp yàlla mooy dundal mooy rey ñun ñi ñëpp ak ñoom ak kii muy raamal léegi ñun ñëpp ñu jóge fi borom bi des fi di doxal àdduna mel ni kenn musu fi woon a jaar ragal leen borom bi te di ko wéetal te xam ni kii ngay wàcce ci kanam ak ñëpp ëllëg borom bi dañuy boole man ak yow ak ñoom ak ñëpp borom bi dañuy boole fang ñu taxaw ci kanamam yaramu neen peppum neen dara duñu wër loolu ñun ñëpp nañ bokk xam ko mu atte ñu ca atte ñu ci maandu teem ci ni nga xamante ni loolu la soxla woon santoon nit ñi ñu topp ko muy njubug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ni lii
wallahi wa rabbul kaabati xalaatuñ te yi dafiy jóg xalaatuñu mukk benn ahlu sunna wala benn ibaadu rahman di def façon yu ñàkk fayda yi yu doyadi yi te lii dafiy jóg bu yabu nag seen ngër-ngër jéeg yëpp ñu teg ko te rek góorgóorlu wommatu ci njubu yàlla gi muy alquran ak doxalinu yonentam sallallahu alayhi wa sallam mais yii nii ba kañ yëfi doyadi yi nga xamante ni mala yi sax defuñu ko lii de mbaam a koy def toog mbaam ak fas ñooy xalangu nii ci suuf waaw te borom bi moom képp kuñ dem bañ lay tëkkaleeg mala rek balhum adallu la ca teg ñoo gën a sànku bàyyi ma lii ku koy def yaa gën a sànku bàyyi ma waaw yaa gën a sànku bàyyi ma yàlla nañ ci yàlla musal lii daal mooy tegtale ni mbir mi alquran ak sunna la de li yàlla wax ko yonentam rek islam ju set ñii nag islam ju set arrangé wu leen parce que ay tappalekat lañ ay dóorkat lañ ay caaxaankat lañ waaw ay caaxaankat lañ ku leen woo ci géewu xam-xam sax duñu teew duñ ko def la ñuy layee mooy ay ñàkk jot ak yu mel noonu bàyyi leen xel seen borom bàyyi leen xel vidéo bii ku ko gis ak audio bii dama ni ngeen bàyyi xel seen borom xam ni da ngeen di dee ñu laxas leen perkaal yi ñu leen di laxas balaa 2 semaines mu yàqu looloo waral nit ñi di dekkeeg yaramu neen yuxsaru nnaasu yawma alqiyamati xufaatan urratan urra yaramu neen góor ñi laa la wax la ñu daggee woon ci ñoom sax ngeen baal ma biñ leen di jongal dañ koy indiwaale bu ñuy ñëw lañ daggee woon ca ñoom sax nga xamante ni bu dee Sénégal dañ koy def ci takk ci morso takk ko ci seen tànk li ci ëpp loolu la ñu daggee woon ca ñoom góor li bañ ko jongalee la ñu daggee woon ca moom sax loolu sax da koy indiwaale bis penc waaw doomu aadama ay empreinte am muy rëdd ci baaraamam sax borom bi da koy delloo kon ay yax ak yooyu yëpp ndax dinañ delloowaat kenn ku nekk ay yaxam ak lépp dinañ leen dekkal lool moom dépassé nañ ko mbir yi nañ bàyyi xel ñi ñuy sukkal ak raamal nañu dellu ginnaaw ci façon yu ñàkk fayda yi ñuy def yu waaye di gii yàlla du nit te moo bind àdduna yëpp Sénégal tuuti la ci àdduna bi lu tuuti la ci àdduna bi lii mbir yi dafa ñaaw dafa tàngalu xol ndax borom bi nag bokkaale mbir mu ñaaw la ku goree dee ko man ku goree di ku waye di yàlla nañ ci yàlla musal ku goree di ku waye di mooy def façon yu mel nii ëllëg nag ci tëkkoonteeg rëbbante rek la ñuy nekk wallahi te ku ci nit curux ci bàmmeel di nga xam ne xew annaasu niyaamun iza maatu ntabahu la Seydina Ali wax nit ñi dañuy nelaw mais ku dee rek yow waaw ku tëdd guddi wéet bu sa xel baaxee rek boo tëddee guddi ba wéet ba nelaw ba yeew xam ne carrément xamatoo woon ci sa bopp dara boo dee nit di nga xalaat xam ni lu xew ci yow kii ngay sukkale ka raamal dañ ko koy yëgal waaw moom day am lu koy naqareeg lu ko neex te du ci man dara waaw chaque jour mu rombul mu moomul romb ñu mu yiliful ñu ko gëmul waaw kon bu ñu demee ba limité wuñu affaire yi yu mel nii moo tax ñoom ñu nekk fii di sonal nit ñi ci naan diw yàlla laak sama maam yàlla laak façon yu mel nii te loolu du lenn lu dul ak yabaate kese nag ak yabaate kese parce que mbir yi nëbbatuñ ci dara waaw ay wax di nëbbatoog façon yooyu amu fi lii dëgg dañ koy leeral ba mu leer muy li yàlla subhanahu wa taala wax ba mu leer naññ yàlla dafa tere ku ko bokkaale ku ko wutal ndand jëf yu ñaaw yi lii nga xamante ni moo gën a yées sax raam di toroxal sa bopp te yàlla ni wala qad karam naa bani aadama bàyyiwaat leen xel lii tax nii àdduna bi bu dee Sénégal lii koy réglé du réglé bu dee Sénégal moo tax lu nekk ngi am Sénégal bu dee ñii rek Sénégal du réglé waaw bu dee ñii rek Sénégal du réglé wallahi wa rabbul kaabati sinfaani min ummati la yonent sallallahu alayhi wasallam wax ñaar ñi ci sama xeet iza saluhu saluha al umma bu ñu baaxee xeet yu baax al umara wal fuqaha waaw iza saluha saluha al umma bu ñu baaxee xeet yu baax wa iza fasada fasadul umma bu ñu yàqoo xeet yu yëpp yàqu population bi yàqu mooy al umara wal fuqaha te boo génnee ci mbedd mi xam ni ak yàqu teeng ci àdduna bi ak yàqu teeng ci réew mi waaw mënoo xàmmee jigéenu jullit lu dul lu néew mënoo xàmmee jigéenu jullit ñu bari da ngay tase ñoom doo mën a waat ni ñi ay jullit lañ ndax sol ya ñuy sol roy topp nañ yéeféer bi ci lépp waaw tiriyan geeg baar yeeg dansin yeeg feccukaay yeeg lambu jeeg football beeg kartukaay yeeg
bañ na ko ba léegi Sénégal dañ daan bañ PMI sax bu njëkk léegi pari foot lañ leen indil nga xamante ne xale yi sax dañuy carte ci réew moo xam ne dañuy réewu jullit la boo waxee ñu naan li fi amul fenn te loolu du dëgg. Sénégal lu tuuti la ci àdduna bi 25 pays yi gën a pauvre ci àdduna Sénégal ci la bokk léegi. Rwanda sax raw nañu ndax toog di caaxaan rek ak sa façon yu mel nii dóor marto yu mel nii ñi nga xamante ne amaluñ sax seen boroom njariñ waaw ndax dañ leen jox cëri yàlla ñu koy jël si seenu ñàkk ragal yàlla ci seenu ñàkk a maandu ñu ngi leen di dénk ngeen ragal yàlla yéen ñi ñuy topp ak ñiy toppaate ñiy toppeek ñi ñuy topp yéen ñëpp bokk leen ragal yàlla subhanahu wa taala xam ni ci suuf ngeen di mujj suuf si ci la ñuy mujj. doomu aadama saa yu yeewoo suuf si dina wax ak moom juróom-ñaar fukki yoon xadis baa ngi wax naan innal arda la tunaadi kulla yawmin 70 marra ya bani aadama kulu ma situm wastahaytum fa wallahi la akulanna luhumakum wa junudakum te yéen ñëpp nañ leen ñoox ci suuf ngeen taseeg seen borom man ak yéen ak keneen ak keneen fii kenn du fi ragal a wax dëgg di dëgg dañ leen koy wax ba ngeen koy dégg arrière leen ci yi ngeen nekk seen caaxaan yi waaw seen caaxaan yi baar yi ci yéen la nekk. jigéen ñi jaay seen bopp boo laajee tamit duñu ay ibaadu ñiy def yu ñaaw yëpp sori nañ alquran ak sunna sori nañ waa alquran ak waa sunna luñ leen mën a waxal mën leen a soril ci yu mel noonu ñiy bëre noonu ñiy football noonu carte kat xaalis yi noonu caaxaankat yi noonu fecckat yi noonu ñooñu ñëpp nañ xool ba xam ci ban kuréel lañ nekk ci ñan lañ nekk loolu lépp nañ ko xool kon. lu waay bëgg a wax bëgg koo wax ci waa alquran ak sunna bëgg koo wax ba li leen wutal ay tur ay wahabit ak yëpp di leen ko wutal yooyu yëpp nañu xool ba xam ñan ñooy defkatu njombe yi ñan ñooy ngemb ba dese yaramu neen nga xamante ne presque silibu neen ñan ñoo koy def yooyu yëpp nañ ko bàyyi xel ba xam ñan ñoo nekk ci naka sudul noonu incha allah nañ ko bàyyi xel di wax ñii nag ñëpp nañ góorgóorluwaat ragal yàlla ñi ñuy topp ak ñiy toppee ñëpp nañ bokkaat ragal yàlla subhanahu wa taala delluwaat ci alquran ak sunna loolu mooy delluwaay bi suñ bëggee réew mi avancé réew mi moom ña nga xamante ni ñoom lañ maaseeloon moom bàyyi nañ ñu fi bu yàgg waaw pays yenoon guerre sax dem nañ ba rattrapé waat seen dëkk ba rawaat ñun ñu nekk fi ñu nekk di catta suñu bopp rek li fi amul fenn suñu mag ñi fi tëdd nii ak nii yàlla waxu ci dara yàlla waxul ci loolu dara ñun ñëpp nañ bokk bàyyi loolu xel incha allah lii moo tardeel àdduna bi salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.